ginnaaw bi leen nuyoo di jaar di ñu nuyu waa SM Info International di nuyu aussi waa Sénégal Info di nuyu bépp groupe boo xamante ni information yi dana fa tàbbi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. fi ñu commencé information mooy que ni Joe Biden dafa accusé Donald Trump dafa accusé Donald Trump gestion gouvernement fédéral américain bi maanaam daal si gàttal Joe Biden li mu wax daal nee na Donald Trump li muy wax yëpp ay sos la yoo xamante ni tegul fenn te aussi tamit li muy wax ni mën na yee loo xamante ni daal si États-Unis du doon lu baax si États-Unis waaw maanaam daal si gàttal daal nee na Joe Biden nee na Donald Trump li muy wax yëpp dara amu si yi muy wax yëpp ay mensonge la maanaam daal ay kàcc la maanaam ginnaaw tey bi mu defee réunion bi mu doon def réunion si la xamle loolu ne Donald Trump li mu leen di tuumaal yëpp dara amu si ba tey bokk na si information fële si Allemagne président bu Allemagne ñu naan ko Lapsor moom dafa déclaré ni ñoom waa Allemagne dañuy continuer di jox armée Israël nee na dinañ ko continuer ak lu mu laaj ñoom dinañ ko continuer ndaxte ku nekk xam na ni fan yii nii seen opposition bi dañ lay doon critiquer le fait que ñuy dimbali Allemagne ñuy dimbali Israël si guerre bi nga xamante ni mi ngi koy def si Gaza ak Liban di rey nit ñi rey yu metti ginnaaw bi Macron waxee lu mel noonu ni dañ war a arrêter di fournir Israël arme ginnaaw si mu dellu ginnaaw après mu delluwaat ginnaaw moom Macron ni ñoom dañuy continuer di jàppale Israël pour wax la li mu doon wax dara gëmu ko ndaxte information ba ma ko jàllalee tamit nee naa ba xam li muy wax gëm na ko ndaxte affaire yi mënul nekk affaire politique ndaxte ku nekk xam na ni France ñoom bokk nañ si dëkk yi gën a jàppale Palestine si guerre bi surtout opposition bi sax ñoom li nu xamle woon si élection yi ak actuellement nii li nu wane si Assemblée nationale bi wuute na mooy waxi politique ñoom dañuy politique ba am ay toogu rek pare nan si ndaxte ku nekk Jean-Luc Mélenchon li mu waxoon ni bu nu gañee dinañ déposer benn kii pour daal ñu reconnaître Israël ñu reconnaître Palestine comme maanaam deux états am biir am foofu comme Palestine ak Palestine nekk état Israël nekk état waaw mais Macron moom li mu waxoon moom mooy ku nekk xam na ko mooy que ni actuellement ni situation yi tolloogul foo xamante war nañu xool ba xam dañuy reconnaître Palestine comme état waaw ba tax na daal ku ne Allemagne moom Lapsor moom loolu déclaré ku nekk xam na ni Allemagne bien vrai que ba ñuy fondé Israël Allemagne moom teewu ko woon ndaxte ku nekk xam na jamono yooyu Allemagne bokk na si dëkk yi gënoon sonal juif yi mais si histoire ba ñuy waxtaan pour fonder Israël pour mu nekk benn dëkk boo xamante ni nii dafay xañ jàmm waa Moyen-Orient bi pour ñu bañ a am doole boobu Allemagne teewu ko waaw si histoire sax nee nañu Allemagne li tax nee nañu Israël li tax ñu formé ko mooy que ni xam nañ ni mooy naar yi am nañu pétrole bu fekkee ni amul kenn ku fa nekk di leen di noot dinañ am doole ba tolloog ñoom te buñ demee ba tolloog ñoom doole bu boobaa kon ñoom kiiwu OTAN yi duñ leen mën a diriger loolu moo tax ñu samp fa Israël bokk na si li tax ñu samp fa Israël pour mu leen di xañ jàmm di leen teg loo xamante ni lépp lu nu am arme lañ koy wute aussi tamit
pour bañ seen économie toll foo xamante ne nii dina leen dab dina dab France dina dab États-Unis ak yooyu ndaxte ku nekk xam nañ pétrole ak gaz dafa nekk lu am doole si économie réew waaw ba tax na daal Israël bokk na si li tax ñu samp ko foofu loolu si la bokk comme nin ko waxee te réew yi ko sampoon Israël lépp lu mu dugg lu ne ñoom dañ siy dugg muy waa OTAN ñoom xam nañ ni Israël le fait que ñu samp ga mu bañ a mu xañ jaama Moyen-Orient bi loolu moo tax loolu moo tax ñu ni bokkul si OTAN mais ku ko laal ku ne comme si que laal nga OTAN xam na ni Israël mënul nekk si jàmm moo tax mënul nekk si jàmm ndaxte kuy nangu alalu jàmbur kooku mënoo nekk si jàmm loolu moo tax Israël saa yu sumbee guerre rek ñoom OTAN ñoom ñoo koy jox arme ku nekk si information rek neenu France am na armes yu bëri yoo xamante ni bien vrai que France waxoon na ni day arrêté di fournir Israël arme mais am na actuellement ni am na ay munitions yu nekk si yoon wi war a dem Israël pour wax la que ni Macron li mu doon wax yëpp maanaam daal li mu doon wax yëpp politique moo taxoon mu ko doon wax mais nekkul. mbokki SM Info International ak Sénégal Info bokk na si information yi mooy que ni États-Unis Louis Easton moom dafa déclaré ni ñoom pareegunu pour di maanaam ñoom li nekk seen priorité mooy que ni priorité États-Unis mooy que ni di continuer di jàppale Ukraine di ko jox ay ngànnaay ñoom loolu moo nekk seen priorité mais seen priorité nekkul côté diplomate waaw si gàttal la ñoom li nu bëgg daal mooy que ni di gën a guerre bi di gën a dem ñu gën a fournir Ukraine arme mais pas di waxtaan pour jàmm am te ku nekk xam na ni Zelensky moom fan yi nekk na si ay jafe-jafe ndaxte tournée yi bu nekkee si jafe-jafe ñaari état bi lay jël mooy tournée yi muy def ak dinañ waxtaan pour jàmm am waaw wala pare nañu pour waxtaan ak Poutine jàmmam affaire ak yooyu temps yi loolu la jël te ku nekk xam na ni fan yi wax nañ ni Ukraine mi ngi si problème yu méttee métti bu dee région de Kursk bi nu jëloon ba si chaque instant ñoo ngi nangu ay localité ba si sànq rek maa gis ñu ne nangu nañ benn localité si région de Kursk bi loolu moo tax démb mu génn ni pare nañu pour jàmm am bu nekkul octobre nekk novembre wala mu nekk décembre loolu la Zelensky déclaré ginnaaw bi waxee loolu nag tey dem na Angleterre Eric Schumer dalal na ko moom premier ministre Angleterre bi ak Macron aussi tamit dalal na ko. ba tey bokk na si information yi ñoom waa Grande-Bretagne ñoom dañ déclaré ni dañu bëgg a jël seen quelques instructeurs militaires yóbbu leen Ukraine pour ñu former armée ukrainien bi loolu nag ku nekk xam na ni États-Unis biñ ko sàkkoo pour loolu maanaam États-Unis li mu waxoon mooy que ni loolu du mën a nekk ndaxte loolu bu amee dafay mel ne maanaam ñoom dañuy comme si que ñoom si guerre bi leen bokk ndaxte loolu moo waral gisu leen ñuy yóbbu ay moo tax gisu leen soldats ukrainiens yi ñu leen di former biir Ukraine mais booy xool dañuy génn ñi France ñi Allemagne ñi yeneen dëkk daal mais nekkul ni si suufu Ukraine la ñooñu di dem di leen former ndaxte ñooñu tey bu ñu demee si suufu Ukraine di leen former dafay mel ne comme si que ñoom si guerre bi lan bokk loolu lañ doon daw mais actuellement nii Grande-Bretagne ñoom loolu la ñu gis ni ñoom loolu lañ bëgg a def daal que ni yóbbu seen quelques instructeurs militaires pour ñu former armée ukrainien bi ñoom loolu lañ wax xaw ma nag fu wanante di mujjee ki ay gëtam waaye daal ñoom neen loolu lañ bëgg ñoom waa Grande-Bretagne
ba tey bokk na si information mooy que ni ministre armée français Sébastien Lecornu moom dafa déclaré ni pays européens yi ñoom dañu war a wàññi li ñuy jënd si arme li ñuy jënd munition si États-Unis surtout système de défense maanaam nee na ñoom si pays européens li ñu war a def mooy que ni jënd munition yi nekk biir Europe. ndaxte nee na moom li mu jàpp mooy que ni munitions yi ñoo gën a efficace ndaxte da nga koy nee na da nga koy xool exemple nee na maanaam bu fekkee ni par exemple da ngay jënd système de défense bu France wala bu Italie mooy gën a gaaw ko bu États-Unis ndaxte nee na bu États-Unis bu dee moom la dafay tardé aussi tamit yu ñoom européens yi seen bos seen système de défense moo gën a efficace nee na fi ñu koy xamee rek mooy si guerru Ukraine bi ndaxte ku nekk xam na ni patriote doon nañ ko tagg yu doy waar waaye bi mu ñëwee bokkoon na si li Russie tegoon mooy ligne rouge que ni États-Unis bu mu jox patriote Ukraine mais ginnaaw bi mu ñëwee tamit taxul mu def benn efficace ndaxte benn missile Iskander la koy gars yi sànni wala ñu sànni ko benn hypersonique moom ministre armée ministère bi yor wàllu armée France moom loolu loo xam ne nee na loolu dafay baax si seen économie réew maanaam daal consommation locale la bëgg a wax daal ñoom européens ñoom loolu lañ war a def di jënd ñoom seen biir ba tey bokk na si information yi mooy que ni cour pénal international CPI moom nee na dafay def enquête si Mongolie lan moo tax Mongolie ba fa Poutine ñëwee arrêté wuñ ko ñoom waa CPI ñoom loolu wax nee na ñoom ñoo ngi def enquête si loolu lan moo tax ndaxte Mongolie dafa bokk si CPI te aussi tamit dafa war a respecter droit CPI waaw ndaxte nee na comme si que Vladimir Poutine dañ ko teg mandat d'arrêt international normalement bu ñëwee Mongolie dañ ko war a arrêté léegi nag ñoom waa CPI ne ñoom ñoo ngi def enquête que ni lan moo tax Mongolie arrêté wul Vladimir Poutine. ba tey bokk na si information si région de Kursk neen démb Russie dafa plus de 200 unités ay véhicules blindés yu force armée ukrainien yi naan ne démb lu si ëpp maanaam lu tolloog 200 unités ñoo xamante dañ yoroon ay véhicules blindés yu si bëre yi dañ leen jàpp ñi ñu yàq seen blindé yi ñoom waa Russie ñoo def loolu si région bu Kursk bi nga xamante ni Ukraine mi ngi koy maintenir boobu ba léegi mais ku nekk xam na ni Ukraine comme ni ma ko waxee woon rek question de temps la ba si démb rek am na benn kiiw ancien capitaine armée bu États-Unis wax na ko nee na Ukraine mënul maintenir ay weer si kanam ni Ukraine mënatu ko maintenir biir région du Kursk te perte foofu yëpp moom ancien kii boobu loolu la wax ancien capitaine armée bu États-Unis boobu loolu la wax. ba tax na actuellement nii Russie ku nekk xam ne mi ngi fay def offensive mi ngi chaque jour mi ngi nangu ay localité ba tey bokk na si information Maria Zakharov moom dafa déclaré ni ñoom am nañu ay preuve yu leer que ni seen Nord Stream 1 ak Nord Stream 2 bi sabotage yi si amoon Moscou maanaam ñoom waa Londres maanaam Angleterre ak américains yi ñoom maanaam bokk nañ si sabotage yooyu nee na daal seen loxo mi ngi si biir Maria Zakharov moom moo déclaré loolu
ndax nee na ñoom waa Russie actuellement ni am nañ ay preuve yu leer que ni Londres ak États-Unis bokk na ci guerre bokk na ci sabotage boobu ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis bokk na ci sabotage Nord Stream 1 ak 2 loolu warul bett kenn ndaxte États-Unis moom moo yor stratégie guerre Ukraine bi kon lépp lu ci am lu ne États-Unis la moo tax tey bu ñu demee bay envoyé yenn armée États-Unis moom aussi d'accord muy soog a am bañ na ko longue portée yi Londres dem na ba d'accord pour jox autorisation Ukraine mais États-Unis dafa lànk États-Unis bi mu lànkee amul ba si Israël le fait que répondre boobu léegi États-Unis la kon daal États-Unis daal moom mooy taal bi mooy fay moo koy bu fayee moo ko fay comme guerru Gaza bi bu neexoon États-Unis kon jeex na bu yàgg bien vrai que mi ngi naan ay cessez-le-feu yooyu yëpp mais loolu nekkul lu nu gëm te aussi lépp loo xamante ne ni Benyamin Netanyahu def na ko ñoom waa États-Unis ump leen ndaxte boo gisee guerre bi bokk na ci li tax boo gisee Israël bokk na li tax boobu léegi fayewul mooy que ni dañuy li ñuy bañ mooy que ni seen économie réewu États-Unis bi faible te bu faible élection yi pour ñu mën nañ leen ci duma yi metti ndaxte ku nekk xam ne dollar bi pétrole bi da ci am solo lool te tey bu fekkee ni bu fekkee Israël dafa dóor kiiw teenu pétrole yu Iran fayu teenu pétrole yu Israël bu boobaa pétrole bi dafay yokk te pétrole bi bu yokkoo du baax ci économie bu États-Unis waaw am na analyse kat yu wax loolu ni boobu ba léegi la boo gisee li tax Israël fayagul boobu ba léegi loolu bokk na ci moo tax moom Maria Zakharov comme ni ma ko waxee rek que ni moom nee na ñoom am nañ ay preuve yu leer que ni Londres ak États-Unis bokk nañ ci sabotage yooyu. ba tey bokk na ci information moom député européen Allemagne bi ñu naan que Moritz Corner moom dafa déclaré ni Hongrie xam nga ku nekk xam ne Hongrie fan yi dafa bloqué woon aide bu tolloog 50 milliards de dollars pour Ukraine Hongrie dafa bloqué woon ba tax na moom député Allemagne bi ñu naan que Moritz moom dafa ni Hongrie nekkul ci maanaam dafa nekk benn idiote aussi tamit dafa nekk benn outil boo xamante ni dafay liggéeyal Chine ak Russie loolu wax moom député européen bu Allemagne bi nee na aussi tamit adressé ni Hongrie nekkul patriote mais plutôt que Hongrie idiote la Hongrie daal Russie ak Chine daal la nekkal fii ci Union européenne bi mais nekkulu fi Union européenne ku nekk xam na ni Hongrie moom li mu bëgg mooy que ni guerre mondiale bañ a am mook Slovaquie mais nag mën na ko teg comme genre prétexte mën na nekk tamit koo xamante ne maanaam Russie lay àndal mais boo xoolee ni mu koy tegee da nga naan kii ci yoonam la nekk ndaxte ku nekk xam na ni actuellement nii bare na réew européen yoo xamante ni ñoo ngi ci problème bu rëy ba tax na fi mu toll nii pour ñu dem ci 3e guerre mondiale mën nañ wax ni tuuti moo ci des pour ñu àgg fa. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni GIE kër film bi ñu naan ko Steven Seagal moom nee na dafa pare pour dugg ci maanaam pour xeex ak waa Russie mais nee na daal
nee na moom dafa pare na pour dee pour président am nee na daal président am mooy Vladimir Poutine. aussi tamit nee na dafa pare pour dee pour réew waa Russie ba tax na nee na dafa bind benn lettre ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie pour mu nangul ko lu mel noonu aussi tamit nee na am na benn lettre boo xam bind na ko Vladimir Poutine moom Esteban Siger waaw nee na moom nee na nu moom maanaam arts martiaux bare na ñu ko jàngal si Moyen-Orient bi moom Esteban Siger maanaam daal wàllu arts martiaux daal si xereñ xaw ma nag ni muy jouer film noonu lay doone réellement combat bu amee wala waaye daal xam naa dam moom aay na si trop waaw moom daal loolu la wax moom zékri film boobu moom nag ku nekk xam na ni américain la américain la mais moom depuis nee nañu guerre Russie bi mu ko opération spéciale bi mu commencé sa ginnaaw suba si rek si la déclaré lu mel noonu ni moom Poutine lay jàppale si guerre bi moom Esteban si guerre ba tey bokk na si information yi mooy que ni fan yii passé am na benn information bu génnoon nii dafa am soldaaru waa Corée du Sud sax ñoo déclaré woon loolu nii ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Corée du Sud moom moo waxoon ni dafa am ay soldaaru Corée du Nord yu nekk si Ukraine di jàppale waa Russie ginnaaw bi loolu amee nag Dmitry Peskov moom weddi na loolu Peskov weddi na loolu nee na information boobu maanaam daal nekkul lu am nee na amul benn soldaaru nord coréen boo xamante ne mi ngi xeex biir Ukraine moom Dmitry Peskov loolu la wax journaliste yi nee na daal amul benn soldaaru nord coréen boo xamante ni mi ngi ci guerre bi actuellement nee nu Kiev dafa confirmer benn journaliste ukrainien bu faatu si nee nañu journaliste bi moom waa Russie ñoo ko jàppoon mu dee si kaso bi daal nee na kaso Russie si la deewee moom Victor Rossiena moom journaliste ukrainien la comme ni ma ko waxee nee na Russie moo ko jàppoon mu décédé moom la déclaré moom Petro Yetsenko porte-parole bu siège coordination bu Ukraine moom moo wax lu mel noonu neenu journaliste boobu prisonnier de guerre la woon daal mais si biir kiiw Russie prison Russie si la dee waaw fi ma koy jeexlee rek mooy que ni Benjamin Netanyahu moom dafa déclaré ni amul benn réew bu am doole mën a jàkkaarloog Iran ku dul ñoom te ñoom xam na ni ñoom yor nañ doole jooju te ñoom pare nañu pour jàkkaarloog Iran aussi tamit Benjamin Netanyahu li mu si teg mooy que ni bu fekkee ni ñoom jàkkaarloo woon ak Iran xeex ak Iran bu boobaa ñoom ñëpp ñoom ñooy dee ñoom waa Israël aussi tamit benn chef de conseil national sécurité bu Israël ñu naan ko Eyal Olata moom nee na retardé israélien si attaque bi nga xamante war na ko def Iran ni mu retardé nii du dara lu dul que ni Israël dafa ragal Iran maanaam li mu tardé nii yëpp li muy wane mooy que ni Israël dafa ragal Iran moo tax boobu léegi li mu def maanaam li mu war a def defu ko maanaam li mu fay bi mu war a def boobu léegi fayu ko aussi tamit naanu bombe bi nga xamante ne Israël dooroon nag Hassan Nasrallah boobu léegi gars yi ñoo ngi si enquête yi nee na bombe boobu toll na si 83 tonnes explosif nee na bombe bi nga xamante ni doon na bombe yi ñu fa dóor toll na si 83 tonnes ñoom waa Israël kon xam naa fa laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah bon di nuyu waa SM Info yëpp di nuyu aussi tamit waa Sénégal Info ak bépp groupe boo xamante ni
information yi dana fa jàll waaye di wax ne des fois nekk si tey moo tax ñu xaw a raar mais wax ne namoon na leen bu baax a baax a baax